ñoko fogu len internet ke ati ñi ngi dem yalla subhanahu wa ta'ala jullatul muhammad sallallahu alaihi wasallam ini ñoko ñu jël paaha paax na yoonu yollu fa ina site internet yu fa cio production tv te fon na camera fa pour le ilaaj sen micro le émission ñom ñal te fi yenta non rek sax adet les anciens couloirs indiego doy ma koy def na saté fa mak saté ci santé def saté fek gagnay ani etidu un grand champion tenel isa gourel olena isa ba te mu jël an isa gourel fogama fogme koy carrièreum yaakaramé aji ko anone an iran aji ko anono guna golle to andiran jema fe ka def way fotna boy ñam makoy def xarit fi anone wax degel la kuna ñowa nak ñow dana ci sante ak hataga tere mbay juuf yalla ci pan kon indi ko dañ jala paxa pax e cior production a fotna camera fe opok ñu elaji sen fuk do micro le ne imbika ko yaakaramé le grand champion sa autant plus tardé xajay ndok kam binde rek e jema mbaxtan foten koy jaar jaar ñom nda yaakaramé on na ba koy xana jekka indit nako jek andamé to auto tar autant he ser def ko kon ne imbika cior indo kambi ni dedika ni le grand champion mbartan fotin lay jaar jaar inshallah rabbi bismi nanun kino ki kano ni maga faro sax le defon we def na kam sax le wala gila sax émission ñom ñal te fiyenta nuna da ko num to hedak detik les anciens couloirs xay une certifié ganjay detik un grand champion cior production tv a fot na camera fe opok ni elaji sen micro le hen ni jassoti na koy yakaram harim basin te presente or donté i ané no ten mayu nda foga mo fogme ko ketax na ingar meke hay yakko a presente nga wala de ngayen xana anu def na inshallah ne bika rek basin te presente ñoko ñoko assalamu alaykum fogalé mbexé simnanu kino kin gorum fo sima ngorum mio isa bax tamu ja andelé isa gourel waaw arim tel mekh gourel ko de bo de rangan den fo ganjay lem kuto ndik sax na ganjay fogu ni gourel mek yarotum koy nder gourel fo koñole mek ganjay mek magit mek refa tuklor koy yo am fo bo am nda ka yo bo lay merim to ona rek murim to ka ref ka rimel kam serer we magit fo den yoror fo den ngas fo den fok fo den ekol danaka an culture ka no ne sax wen def na serer kan mo na culture serer sax wen def na serer mayo andiran yo dara mo iram ten yam o de da nga rimel kam den bo ne fot ma nek fo ke ñaañ ma fop danaka serer we reftum we ka net xam bi am pagay wax deug yaaga koy danaka net den fogum sample bo de da nga xaye 70% fop pourcent le serero fanté koy yes fop bay fop du clore ndem yi le grand champion isa indio kamandjala paha paha ni lay tanu nokoy ni sarti fa gurel maga rim maga makto maga fitu fop wala bok maga refto indi banu nga fitu dimege digante fen digante ganja fa gurel ta fitu ndi banu wa anda rek mek rimtel mek ne na lay tonona rimtel mek jangit mek yona fo ngoreske parce que gourel sa dafa deb sa do deba ref rek presque pin betik mi leng rek ton sere ko fop du couleur def du couleur def no mek yarotum koy kam ganjay mek parce que o gay nga ganjay presque 95% ke sere ran def afuko ne saatu andone 60% o sere kanu ga harim tel me mek bar hom mak ba fum nan ke wolof normal sere rek wa rata nga min ko ñale mek rata nga de nan kuro olof sere rek ndana sere rek ten taxum yo bon ne roga fita rek kino kin ke roga bind na wo rek presque ñom ne yam janga sax merele comme tuk loro bu iran nda yaaga ngaxtanum bo jegaten gon bo virus fe rek bu anuma wa sax ya merele nda yaaga jemanum nda soti e i merle bu en was tangale wa amo tang koy nda presque de tanga ñom ne dal yakatel mayu yakata bo plakan mu jo rokat ne ñom ne isa ke taxna jaxla na inte ndefe rek e opulane kam ñom e yakarama yakarma wala nga isa gurel rek e ajiga ka yifa goma e d'abord ñom rogo naga cita fap ma fran tokor ma fran utan ma fran mais don naga ciga xay isam bu ngon lamit xay indiom ni tamal lamano tokor ke mafri mafri wala pap ke mafri mafri wala ci taref waw papes mo se genu sax na ngal yes foute inoro aussi faga ané na ngal dara nda in kam sere ne la ci mo kam sere indim de ande mino kem la rek murim te on rek kag ref ka i ken xaya senegal le rimé na amerique culture américaine sax rimé na france culture française sax in koy vraiment senegal indef sere tuk lor bambo ala lakas fo lakas il fop senegal e def nda fante aussi merimte ona rek kaga ref ka culture fa ko an ka kaga be nga xamna ñom
nana mère le bug iranda bon ya ka virus féro ka bu wiina commencé la isa bo presque ka nga yak ci ngalé mu rak ten koy bug anum lol koy yam nu jamono fu mu xono ko ten xida ko i parce que yam janga pousser janga mena 2 ans ka anone presque pousser kref na mel fu muy jangude mi jangu ciombi fu ablay ndofane ablay fay fa ndofane mi janganum sen jam tik dik sasara ibu kamara yi ñu wéne fop foko sa def nda yaak ande ba non rek i fu fokatin ci fa ak jangin jang xi ganjay jang ongan parce que dik kanone pour cercle def na fen fop mi jangul i nam i parce que yim janga yaak yim commence ma janga pour 15 ans jogum fi ten 2 ans 86 rokum na raw gadu parce que raw gadu ku mi def na men fop danaka mayu ten mi jangulena parce que yim janga raw gadu ganjay c'était en janvier 86 86 ma 11 personnes so jangine et 11 personnes yaga ñom do wa de te yaga ñom xawo sa du xaj nga xalale ke fi la nek bo bol ñom xawam biogu ke fi la nen magule fatiga fi ne ñom oup in koy indi mel ndendero nge mbiya xaw mbiya oup ten da imba oup fop waaw voilà ne lay tanon rek ndessan noki anono te defo drapo yakarame pousser minuta gar ndaw ka duke na jamono faga nunu ani na generation fum waga xamuli man soit kam fofle kam xirina kam sinik wala kam mbey i adjola nga pousser ande pousser mom presque kaga na ra ci me gento we gento na nday ndet nakoy borok raw gadu so mag abou diallo en escaldie en narin njila sembe yaga njila sembe aussi generation une fois doy warande du vinane baynias imafra mayu na raw gadu in baynias concorde bu ndaw bu mak jibi doudake dembu generation andu nambar a def 7 8 personnes wanu ne pour xot na den drapo kaddo moko ndami kam xuso ko kam den do ñu ses do ñu ses finalu mba jagin mba mafel i fiyanu ko den generation ne nakoy am maya maya nda neena ga kit laye wi ndok na ci wi juroom fuk ndok nga ci presque dadu na mba beti xarba hay nande taten université wi fogu umar raw gaddu koy daalaka yendet na bo ndok raw gadu a tiaf ndanan wi yokat comme fi na mi escaldia abou diallo in nar ngosin galoka daba in saundik in etnodik adaba in abou diallo yi layanum ko njila semi ne laytunuma na samori ka daba in arok ndi koy indet mana meke joral usudeb imafra mayu waaw semu imafra cheikh imafra nan imafra wen fi ram ko den ha imira bagas waaw waaw fi ram gor tam yo ko waaw o anna injom pusier la wagi gune lagale a changaref ni comme net sein o raw gadu a jega kay ngirna yega o ngay da tiaf koy no xidum na jamono fi injom itama doy war ndax itam fo la fo rat kam anone sereke refo ndax bok ne fiona bo jigi mbap baxne e jig a serigne wa anone wala bok nam fiogo bo wacce ñop kay mena aussi xam sawaro expliquer mena parce que mi kit mu xamu ci sens wi ne mbug xam quoi kin ka go xam retane na rek ak xoyam ala mi fi nek yaga fi la mu bugel trop quoi yaga nani mi nan ma nek yaga fi la mu bugel te wagam ngal ngal lu rutma maga xana rof xam ma fa xam animé te yaga babu ngom yara xam ba ne tam lam yaga mbapa dañ ngay jay xay ke mene mu rokko mu garange mbapa ni wagé ref fel ke wi ke bo wi ne kam kam mbida na ke koñake ba nga amoyo kam waso ba do ndig mbapa tigenam mbapa ne atax rek mu rok mu xaro ko ara wi ne mbux da batu ngal gurel waaw no jamono yaga jamono kaga njomo fela trop yaga mag wi kambu dan xamere kambu gan pank kambu dan par rapport fo ndik quoi fo ne halal bi mayit na waaw wallahi yi te ndaf ñapin mbap xne wala mbap xne aussi a jega ko raxane ne jaato njowan wa de ko raxa roga ci na o haga mom ten fappo ko xam nda sa xene na saku ñaan pa saku ñaan waga fil fi am raw gadu fo do mo mi fa dogo njanjay sarlo imbiya imbaram bi final na rog na yongola
tala me garife mbira mi fo xarti fa neena mambale agen jamagel mana imbe mina roga fe to bogen fi ana en kugono mi norma ga batar to njowan fat maga pali fi anam dik wena dal den dew wa anone wa ko mom rito gim na xel muko te fatima sutu koroxe njowan parce koroxe njowan kar ba fukatam na pangol ke bum garanga sax kala me nangi jewar gar bogona xoxof gar bog maga parce que maga metti bog togna rokkiro maga fo yakku mi mosa mo mar gar waxtana maga aji ga mere la rokitna awara bogu ndek kede adina tigi yakku redu ka wolu rek tia aji kan ga rek tafola sudu pura wara so en kamon dokale parce ndokalen pale na buntu sarale maga kulang pare do andi pale pa graw redu mi koutale amna ñom fiin kag na je ka dawe taxan agentam ko jowan mene lak gure rek jowan nda ñak koy nda basul mu xamaga ten fakku wara ma xaga mom ten sa fopes bi meme yim fi araw gade bu acciaf a jego hido leñ te def combat ne Aliou Diouf fa bi yerim bi ina fuñuñ dernier combat den parce Aliou maga fi 1 mois a wonu maga pale bu gan fianan ba kay ngas jour leñ kam xef parce que kam ndo sa rek rek beguma ngas mi jor maga tale Aliou wa de ko rafo tele quoi ko rala ke te kam da do ying mu ga suk bal ne agom suk yak ne bu suk yak ne yan ba fi ne ke te ko rek ko cho da xam fit rek te wala ke lay mu fe ta fi yan fi nda ko kam combat de naga maga fa bu wax su ndom ye fa ye maga ye aliou mafu na danaka maga jirtu quoi te yaga aliou yaga fa bi ka mafu gun koy nda par presidente kaga fop ku lo kago mbap de moru ne ne te lo nge mi mom fop ko roxene dal mu ufi tigana me fop yi wala yakara me ndom la ni tam la ya serigne e solo o serigne ji gaten e te jek koy lamit na anu bugam lamit te defe imbirne fuke no te defo serigne hoy xaye xaref ki anu neten adohu soit o serigne hoy ajega ci kate batan mbirne wala bok serigne hoy te saxu mbirne wala bok imbirne fi xom ajega ci kate wagna ba pare te jek ka serigne batan e ana mbir mom nama lay ane mbir ne mag wi lay suna kala mo gel araf na poy araf na kege nda adna ka xuptu me tolor na o refa nga bi champion la adna fop nan aussi te bugino warno ref te bugino rek kiro sen o de nga xey we mbagne na ngal ne mbagne na njom ne dana pap den ke mafran o de nga modlo fan na keke fap mafran giri bordo fap mafran tay jeune fap mafran leng leng ne bi champion ke maya yo de nga da dug naw rek an def nek njom na maya ko bugan ku ref waxay te bugino jarani rang ñal fo yengo rek kiro sen yi mi koy uga nga tayes xaye xulay no xek champion yo xana jom andong nda generation xuma xam rek rab di nuam yandra de te indok nga na ngel mi mu jogu rab te mu jogu newte nda final rek ke yan mo si mo yan premier tirage waaw premier tirage mi yan daga no maye di imma fra presque jigam 71 drapeau e 71 drap so yaga ndjomo do wadé ñowo do sutu xawké e maga bëgguma lib itam ndax itam la yaay ne secteur fiñu def na tende fé méké ndjom ubo man ndjom xawaref kam diganté ken wax dëgg yalla téf ko anone nu kino la nga fi yan té doy war nam nu ndet togu soit e ndjom ubne nu balak togu xawné wala bok nama sax togu puisque ndjom xaw itam lég lég o ma xajek e ndax xaw rek fi yogu bo ya aduna la e andaye mi yob amo mavrel bu ba yok final ni yongale mu ret côté nek ki jangna na bawol ba sak ay kekeyin kunkuyin ngotin jokulin ba sak mavrel maga fi ma final nana kiran nam départ maga ba fi ma final na jom ub ke fi anum ka fakerna yi mo sam fi bo bar fi ndet na indeta mek final men mo xodom xajir maga ni yongale ret mana angé ko kawon nga ko konté ndo grand les nafia emission sensei 2s Aliou Sarr yaga jiga khalis yaga ba garugu maga wa face atogu ya maga ayon togu yaga jiga khalis te ako maga mbi bo final fo bay bayñas ta ma fam im départ gar ma fo badara te yaga ñami mbérim 2 jours mbé ma fo ran ñami mbérim yu gangam ko lay ka xek mar kaxir wa fi nen esclette waaw yaga ñom rek yaga muy wa am ma fo waxtu won bu ofet xitkim jigim grass jigim dara magnim e ndax nu mbira fone 2 mai sax xama ro won wargal yi yam jambar rek re dara fe jambar rek taw wa jambar rek waaw.